19 incha allah ñu ñëw ngi tontu laaj yi nga xam ne moo fi jot a jaar tey. laaj bi njëkk bi mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy lan moo tax doomi njaaloo di doon yaayam te du doon nu baayam danga jàpp ne moom yaayam ak baayam ñooy war a yem ci moom waaye li tax doon baayam lu yomba xam la mooy ndax baayam dafa tëkkul yaayam moo tax kon moom ñu duut ci yoon kon baayam boobu nga xam ne moo ko jur ci dëgg-dëgg du baayam ci lislaam du baay bu sharia nangu loolu moo tax du ko doon yàlla mi digle ne bu nit faatoo na ko diw ak diw donn moom yàlla moomu moo tere ne koo xam ne nag dafa am doom te jaru ko ci yoon doom ji du ko doon moom it doom ja wallahu taala a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi li muy laaj mooy xam nañ ne lislaam Màkka la ko yàlla wàccee lan moo ko indi Afrique ak Sénégal li ko indi Afrique ak Sénégal mooy ay jullit yoo xam ne dañ ko doon jokkalante comme ni nga xamee ne rek yeneen mbir yi mi ngi am ci yeneen réew waaye jëlaw ba ak suñu réew yi ay jullit yu dugg ci lislaam nekkoon ci réewi Afrique yi doon tukki di dem ak a ñëw ba ak ci Sénégal ñoo fi indi lislaam kon loolu moom mooy tontu bi wallahu taala a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi li muy laaj mooy dafa nekk ci ab béréb dafa liggéey waaye béréb ba nag daa bari ay caaxaan lool daal daa bari ay caaxaankat mu laaj ba xam ndax na dagan ci moom mu kon ni nekk foofu ba léegi rawatina weeru koor. waaw bu fekkee mën faa nekk daal te mucc ci caaxaane ba bañ caa dugg moom loolu moom ne fa dara néew ci waaw caaxaane moom lu mu bari lu mu ko jege-jege bu fekkee mën naa fexe ba yoram bañ caa ne bañ caa am soxla bañ caa bokk suba moom ne fa ji liggéey moom dara néew ci su dagalee nag bu fa kon ni nekk mën naa dem ba dugg ci caaxaane yooyu kon la gën moom mu jógee foofa te wut feneen wallahu taala a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi li muy laaj mooy bu nit faatoo lan lañu war a wax ci moom ginnaawam xanaa lu rafet ak lu baax. nit bu faatoo lañu lislaam digal mooy ñuy wax yu baax yam daan def ak yu rafet yam daan def ñaawteef yam daan def nag ak rëcc yi moom des ko war a suturaal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon dee leen tudd seen rafeti way faatu waaw seeni baax ndax malaaka yi kat li ngeen di wax ci lañuy sukkandiku te dañ koy bind di ko yóbbu ci seen boroom loolu moo tax ñu bëgg muy faatu ñuy wax ci moom lu baax te lañ xam ci moom ci ay safaan ñu bañ koo wax bu fekkee xamuñ ci moom lu baax itam ñu noppi loolu mooy li lislaam digle ci ku faatu wallahu taala a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi li muy leerlu mooy ay alxuraan bi yàlla wax ne wa in yamsaka allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu waaw foofu dafa yàlla dafa wax ne jullit bi danga war a gëm ne bu la yàlla tegee am nattu kenn mënu koo dindi ku dul yàlla su dee yàlla bëggee jox aw jiw itam nag kenn mënu koo fanq ku dul yàlla kon jullit bi nag daa war a gëm yàlla te wóoru ko te xam ne mënta mucc ci dara mbaa mu am dara lu ne yàlla la neex te itam yàlla moo koy dogal wallahu taala a'lam. laaj yi topp te suñu musfaagan laaj ko li muy laaj mooy julli gi nga xam ne ñu ngi koy julli ci li ñu tuddee àllee bay kare fan la cosaanoo ak la mooy atteem waaw julli gi da wax dëgg yàlla man mi di wax ak yow xawma fu mu cosaanoo wax dëgg yàlla xam naa téere yi nga xam daal ñu ngi koy jàng ci fiq rawatina téere yi aju ci ngir imam Malik nga xam ne li ëpp ci waa réew moom la ñuy jàng moom doo ci fekk julli googee kon xamu fu mu cosaanoo wallahu taala a'lam. laaj bi ci topp suñu saala ñu ngi laaj ko li muy laaj mooy góor gi day sëy ak soxnaam daal wax soxna si ne ko kër gi maa ko moom soo ma fi njëkkee jóge wala boog su ma la fi njëkkee jóge may naa la kër gi nga moom ko soo ma fi njëkkee jóge nag kon kër gi di dellu si sama moomeel mu laaj ba xam loolu lu ci lislaam wax. waaw jëflante yu leerul yooyu de lislaam moom da koy aaye lislaam moom li bëgg daal lépp lu ñuy jëflante ci suñu diggante mu nekk lu leer ndax ginnaaw mbirum jóge fi moom ci yàlla la aju moom rek moo xam kañ la kon di ci takk ay maye loolu moom lu lënt la ndax wax na ko soo ma fi njëkkee jóge ak ma fi njëkkee jóge waaye waxu ko nag ñun ñaar buñ fi jógee ndoo nag subaa kër gi kan moo koy moom kon
jëflante réew yooyu lislaam da koy moytandiku lu ala kulli xaal bu fekkee dëppoo nag soxna si ci loolu moom bu fi jógee kon kër gi mën naa dem ci loxo soxna si ndax day dañ koy jàppe rek muy wasiya man dénkaan wax da koo dénkaane woon daal ne bu fi jógee nañ ko defal ginnaawam rawatina nag bi nga xamee ne nee na ci laaj bi góor gi moo soxna si amuñu benn doom kon moom bu fi góor gi jóge woon sax soxna si dana am ab cër ci alal ji ndax borom kërama gannaaw nag nee na ko boo fi su ma fi njëkkee jóge ci may ñaa la ko subaa ko mën a jàpp na lu wasiya la rek bu faatoo ñu jox ko gi soxna si insha allah wallahu taala alam laaj bi ci topp mbokk mi li muy laaj mooy daa dégg ñu ne am na téere yu nit ñuy jàng te sëñ bi bind ko muy laaj téere yooyu ban ak ban la waaw loolu day ajoo gëstu bu xóote xóot boo xam ne moom mën su ko tontu ci benn jotaay daal waaw wax dëgg yàlla dëgg la am na téere ñu koy askan yoo xam ne bind ko man jàpp naa ci téere bu ñu xasida gu siiw gu ñu kalaamun xadimun boobu jàpp naa ko ci yeneen yi nag moom wax dëgg yàlla teewlu ma ko fi mu ne wallahu aalam laaj bi ci topp mbokk mi li muy laaj mooy imam bi di doon julli ba ci digg ba jàppam toj mu ñor di kenn ngir ma àggale julli gi waaye kooku mokkul fatiha muy laaj ba xam nan la ñuy def waaye kooku ñu ñor de mokkul fatiha na ñor di keneen gannaaw moom mokkul fatiha moom suñ jiiti ñoo xam ne dañoo mokkul fatiha kon na wut keneen na ñor di keneen koo xam ne mën naa àggale julli gi su ko defee ñu àggale seen julli loolu rek la ñu war a def wallahu taala a'lam laaj bi ci topp mbokk mi li muy laaj mooy ki nga xam ne def marchand ambulant su ko dee génne asaka nan la koy génne waaye kii def marchand ambulant ak ki yor bitig ñoo yam rek ñoom ñaar amuñu benn différence ni ñuy génnee asaka ni ñu di génne asaka mooy rek capital yi ñu yore bu fekkee xas na mat nisaab li ñëw ci alal bu fekkee xas na mat nisaab rek at mu jot dañuy calculer li ñëw ci alal lépp su ko defee ñaar téeméer yu nekk ñu jox ci juróom-juróom noonu lañ koy génnee moo xam day ambulant moo xam daa yor bitig moo xam lu muy liggéey wala sax mu denc xaalis bi noonu ca banque ba rek mu tudd fay nelaw du teete noonu la koy génnee wallahu a'lam laaj ci topp mbokk mi li muy laaj mooy kii dafa jàpp ba waaj julli ñuy jullee am néew muy laaj ba xam ndax day julli waxtu farata woo ba noppi wala boog day ànd ci julli ak néew ga ba noppi doogu julli waxtu farata bi day julli ci farata ndax moom mooy farata ci moom julli moom ku ko waral julli da nga koy julli rek mu génn la rawatina bu fekkee waxtu daa xat bu fekkente ne nag xam na ne mën naa ànd ci julli ak néew gi te bu noppee julli waxtu woom yu mu war a julli te waxtu du jàll su boobaa tey mën naa dem julli ànd ci julli ak néew ga ndax mu boole ñaari nga ñëli su ko defee bu noppee nag daal di julli waxtu woom mu naroon julli gannaaw waxtu wi des na waaye bu waxtu ne la jàll daal mbaa mu julli gum faatoon moom na ko njëkk a julli ba noppi doo ko ànd ci julli ak néew wallahu a'lam laaj yi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ku julli salaatu tasbih bu rukkooee ndax day wax subhaana rabbil azim doog a wax subhanallahi walhamdulillahi yooyu muy wax wala déet waaw moom la bu yemoon ci subhanallahi walhamdulillahi wala la ilaha illa akbar dong sax na doy waaw su ko si jéemoon dong moom wax ko na leen ndax loolu moom subhana rabbil azim daanaka lenn li la ñoo bokk te itam subhana rabbil azim jooju ñuy wax ci julli loolu du farata du sunna waaye luñ sopp la kon bu yemee ci subhanallahi walhamdulillahi yooyu mu fu ko fekk yoon rek sigg ci rukoom bi daal dem si jot loolu dana doy wallahu a'lam laaj ci topp te yaa aw sàmm laaj ko li muy laaj mooy lan mooy àttab koo xam ne dafa am ku ñëw ci moom di ko nettali loo xam ne neexu ko mu ne ko nettali woo ma ko mu laaj ba xam ndax loolu shirk la wala du shirk waaw déedéet di aggu ci shirk nag waaw nettali woo ko ma ko moom waxin la rek wax wolof la waxin la lañ ci jublu rek moom mooy daal li ngay wax moom yàlla bu ma ko dégg wala yàlla bu ma ko gis wala yàlla bu ma dal waxin la rek waaye eggul ci shirk moom loolu moom waxi olof la rek man lañ laa wax ne dara néew ci daal wallahu taala a'lam laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ki doon naafila ci weeru koor yi du ne ba sa ñaar rakka nag mu fàttaliku na moom julleegul woon gee mu laaj nu muy def waaw xanaa dagg naa seegi julli gee bu noppee nag bu bëggee àggale naafila mu àggale noonu lay def ndax farata moom la ñuy wax jëlee ci sunna ku saa yi fàttalikoon ci julli gee rek ci saasi na fay na julli gee ga bu noppee nag daal àggale ay naafila wallahu a'lam laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy nan lañuy defee salaatu tasbih comme ni ngay julli ñeenti rakkee rek nga ko jullee la seen différence rek moom mooy ci biir julli gi da nga ciy wax subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar juróom-ñaar fukki yoon ak juróom ni nga koy defee moom mooy boo
kàbbare am ba jàng Faatiha ak saaba ne da nga koy wax fukki yoon ak juróom boo rukkoo wax ko fukki yoon boo sëggee wax ko fukki yoon boo sujjóotee wax ko fukki yoon siggi wax ko fukki yoon ba jógaa ba di nga jógaate bu ko defee nga julli ñeenti rakka noonu lañ ko defee wallahu taala a'lam. laaj yi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ku doon bëgg a jënd lu mel ne kër mbaa ñu dugg ci soxna am ku ne ko soxna si mbaa kër gi kat am na ay mbir yu ci nekk kon faaw nga lottalub gàtt mbaa nga def sarax sàngam ngir mu mën a baax muy laaj ba xam loolu ci lislaam wax. waaw sarax daal dina fekk lu ñaaw dana fekk lu baaxut lu noonu da ndékki waaye foofu ngir xam ba xam ndax dina toppam déet mooy faaw ki ko wax war naa xam fu mu ko jëlee lim ko wax fu mu ko jëlee ndax bu dee koo xam day gisaane day ak a jëlee ci jinne kooku dañuy tere jullit bi mu sukkandiku ci ay waxam. waaw kon na laaj kooku ba xam loolu mu wax fu mu ko teg fu mu ko jëlee ndax da ko wax rek ngir daal ne sarax day fekk yu ñaaw ak i musiba mu digal ko sarax boobu nga xam daa ñëw ci xelam rek wala boog mu dégg ci nit ñu baax ñu koo xam ne wax na lu mel noonu wala boog daa def ay gisaaneem rek ba ay jinne digal ko loolu wala boog njort wax ko loolu suñu xamee ne fan la jëlee loolu te wax la fu mu ko teg ci lay doo ko xam àtte bi wallahu a'lam. laaj bi topp mbokk mi li muy laaj mooy lan mooy àtte ku ubbi ne bitik ne ko dañuy jaay bu ñu amee bénéfice kat bénéfice bi dinaa ci am nangam saa yu ñu réglé dinaa ci am nangam. waaw loolu day li gën a wér moom mooy dagan na. waaw ndax jamono moo ko laaj nit ñi itam soxla ko ba nag maslaa nekk ci dëgg la ba doon xam ne dañ daan tere di jënd nit ki marchandise di ko jox muy jaay ngeen ni am nga am loo cay am ñoom lañ bëggoon nag mooy nga jox ko xaalis bu ko defee moom mu xool lu ko neex mu liggéeyee ko bu ko defee nag su boobaa moom ngay am ca bénéfice ba waaye boo xasee jëndal ko marchandise jox ko ne ko nangam ci ngay commerce bi su boobaa moom loolu dagan loolu am na ba nga xam ne ko wax waaye nag fi jamono toll fi mu ne ak ni ko nit ñi soxlaa nga xam ne maslaha mu rëy rëy moo ci aju moo tax yenn ba nga xam ne kon dana dagan kon loolu moom lu ngeen dëppoo yee ñaar dina dagan la ci am solo nag ma subaa moom mooy ngeen dëppoo ci maanaam par ay centage maanaam daal buñ réglee daal dañ ko xaaj nangam xaaj ma jël nangam nga jël nangam tam te lu ngeen dëppoo ci ay somme ndax xamugu leen lu ngeen am par année moo tax doon dëppoo mukk ci ay somme ne ko saa yu réglee ma am 100,000 mbaa 200 mbaa 300,000 déedéet waaye rek nag saa yu réglee daal luñ mën a am dañ ko xaaj ñaari xaaj ma jël benn nga jël benn mbaa dañ ko xaaj ñetti xaaj ma jël benn nga jël ñaar mbaa dañ ko xaaj ñeenti xaaj luñ dëppoo ñoom ñaar rek su boobaa moom loolu dina dagan wallahu a'lam. laaj ji topp moom mbokk mi li muy laaj mooy koor gu ñu nangu ndax am na mandarga wala déet koor gu ñu nangu de bu amee mandarga itam man moom wax dëgg yàlla xaw ma ko waaw xam naa daal képp koo xam ne def nga ko yàlla diglee moom mën ngaa rafet njot rek ci ne yàlla nangu na ko mën ngaa rafet njot ndax yàlla moom laa yox la ful miyaat lu mu wax dina ko def waaye nag mënu si dogg moom wala boog man moom mun maa dogg ci na koor gi nangu na wala koor gi nanguwut li am solo rek mooy def ko ni ko yàlla digee ni ko yàlla diglee ba noppi rafet njot te jàpp ne yàlla dina ko nangu insha allahu wallahu a'lam. laaj bi ci topp te moo kan laaj ko li muy laaj mooy ku doon julli leen rek nit kuy miir ak di daanu nga koy dimbali ndax dimbali nga koy dimbali da yàq sa julli wala déet bu fekkee jëf ji yàggut day te mooy xibla ba moom du yàq sa julli waaye nag bu fekkee dafa yàgg wala nga mooy xibla su baa sa julli day yàqu bu yëngu yoo baree daal moom julli nga moom day yàqu waaye nag bu fekkee nit ki daan loru moom suba day war sax nga dagg julli gi ngir xeetali ko boo noppee doo ko julliwaat wallahu a'lam. laaj ji topp mbokk mi li muy laaj mooy daa gis ci Sénégal bu nit faatu leey ñu koy jaal ci bu ñu ñëwee di ko jaale lañ koy jox di ko teg ci loxo waaye dañ koy teg ci basan ngi mbaa ci teg ko ci suuf muy laaj ba xam loolu lu ci lislaam wax. waaw loolu aada la rek ay aada rek la waaye lislaam moom sax daanaka xamutum njaal waaw njaal moom ci sàlli mooy dimbalante rek la woon dimbali mbokki ci faatu mbokki wala boog dimbali ci faatule ndax mu am ci bis bi lu mën a dimbandikoo rawatina bu def mel ne Sénégal la nga xam ne boobu nit faatu nit ñi dañ fay yendoo ka fanaan di fa añaka reer rek dajaloo su boobaa ña faatule dañ ajoo ko leen dimbali ci wàllu aw ñam ak yooyu kon njaal ma loolu rek la woon te Sénégal sax njaal yi daanaka foofu lañ koy def ci
ñam yañ fay togg ak yañ fay naan ci lañ koy def waaye noo ko joxee rek baax na moom du sart ci nga da nga ko teg ci suuf loolu moom ay aada rek la waaye suturaal leen ko sax ba kenn wañ ci amu yoon loolu moom mooy la gënoon wallahu a'lam. laaj ci topp mbokk mi li muy laaj mooy dafa am ñoo xam ne tisbaar ñu ngi ko julli 2h15 am ñoo ne itam xaal ba mu neex la ñu doo ko julli mu laaj dafa lislaam wax waaw julli moom ku nekk daa am mu waxtoom daa am fu mu tàmbalee am fu mu yem yàlla dafa wax ci alxuraan ne inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta julli bu nekk dafa am waxtu wuñ ko war a julli ku sàggan nag ba waxtu jàll te julli woo ko moom da ngay am bàkkaar bu mag a mag ca loola comme ni nga xamee ne ku julli waxtu jotagut it julli ko moom du baax kon ku nekk daa war a jéem xam waxtu julli yëpp mu koy julli ci waxtoom wallahu a'lam. laaj ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ku fay ñu xoccal ko kanaal mu ci seetaan lu xaraam ndax fay ga mu cay fay da cay am bàkkaar ci fay ga wala déet jëmmi fay ga rek moo mën a jàpp ne am bàkkaar ndax bi mu fay jàpp naa ne fayut ngir seetaan lu xaraam kese daa fay rek ngir am ay télé yooyu nag saa yu ci seetaan lu xaraam te télé yooyu moom lay am bàkkaar bu fekkente ne seetaan lu xaraam moom du am bàkkaar loolu nag xanaa mu jubloo fay ngir loole kese nga xam ne moom xëcc gi mu xëcc lu kanaal bi di fay weeru dee nangam maanaam lu xaram dong la ci bëgg a seetaan su boobaa moom day am bàkkaar te fay ga muy fay xaalisam boobu ci lu xaraam di am bàkkaar itam te lam koy seetaan wallahu a'lam. laaj ci topp te Ibrahima Diop laaj ko li muy laaj mooy doomu yonent yàlla nooxen ja nga xam ne moo laboon te yàlla ne ko da safar lay jëm lan moo ko sabab la ko sabab moom mooy daa wuuteeg baayam rek baayam ab yonent la boo xam ne yàlla moo ko yónni xam ngeen ab yonent képp ku ko mooy nga yàlla kon mooy gam mooy baayam di nooxin te yàlla yónni woon ko mu waroon koo topp mu lànk bañ koo topp moo tax yàlla yemale ko mboolem ña nga xam ne dañoo moyoon nooxin bañ koo topp ñoom ñëpp yàlla labal leen ba noppi itam nag wax ne seen dëkk waaye safara lay doon kon wuuteeg yonent bi mooy nooxin loolu moo leen alak doomi nooxin di loolu moo ko sabab wallahu a'lam. laaj yi topp saakan laaj ko li muy laaj mooy imam bi da doon jiite mbooloo bi mu demee ba ci rakkaab mujj bi mu sujjóot benn sujjóot siggi toog taaye sëlmal ñu sàbbal ko waaye tax mu sujjóotaat mu laaj ba xam ñu topp ci ginnaaw ñu ñuy def waaw ñooñu moom dañuy sujjóot dañuy motti suñu julli sujjóot beneen yoon doo ko taaye doo ko sëlmal imam bi gannaaw sàbbal nañ ko nanguwut suba moom dañuy dagg seen diggante ak moom tam mu eggal seen julli ñoom wallahu a'lam. laaj yi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy li ñuy wax barkeelu fan la tàmbalee ci lislaam xanaa ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam sahaaba yi ñu daan jël lenn lu bokkoon ci yonent daan ko barkeelu lu mel ne buy jàpp ñuy dékk ndox mi wala di raay aw yaramam ngir barkeelu ko wala di ko ñaan mbubb waaw kon daal bu dee ci lislaam ne moom yonent moo fi indi lislaam te ay sahaaba ñu daan barkeelu ci ay jeexitam ku mën nañ jàpp ndax bu dee ci lislaam moom ci moom la jógee mën naa am dama yonent yi ko jiiti woon tam daanañ faral di barkeelu ci yu baax wala boog nit ñi jiiti woon daanañ barkeelu ci yu baax jiiti woon waaye daal ci lislaam moom li nga xam mooy saxaaba daanañ barkeelu ci jeexit yonent bi sallallahu alayhi wasallam wallahu a'lam. laaj bi topp mbokk mi li muy laaj mooy lan mooy àtteb kuy taxaw di tuur ndox maanaam di gaanuwaay waaw loolu day gënut toog ga moom moo gën a dëppoog ay teggin waaye taxaw ga nag nekkul lu araam ku taxaw it doo ci am benn bàkkaar ndax yoon def na ñaar yëpp taxaw na tuur ndox toog tuur ndox boobu daa bëggoon a jàng rek na ñaar yëpp daggat na waaye nag toog gi moo gën toog gi nag mi ngi gën ci bu fekkente ne fi ngay tuura ndox nekkut foo xam ne sobe dafaa nekk te nga jàpp ne boo jàppee di tuur ndox mu taq la waaye bu fekkee daa am sobe ba nga xam ne boo àggee suuf mën na daa laal kon subaa moom taxaw ko mooy gën wallahu a'lam. laaj ci topp mbokk mi li muy laaj mooy ku xas julli safa ak wittar ndax mën naa naafelewaat waaw mën naa naafelewaat de waaye nag du defaat moom wittar moom du ko defaat te itam la gën nag moom mooy mu bàyyi ba julli mbag julli yëpp ba noppi daal mujjee wittar moom lu su ko war a mujjee moo gën teewul nag ku ko def ba noppi bëgg a naafelewaat mën naa naafelewaat waaye nag du defaat wittar moom wallahu a'lam. laaj ci topp sama koy faal laaj ko li muy laaj mooy jàng faatiya ndax farata la ci ñaar rakka yu njëkk yi rek wala boog farata la ci mboolem rakkaay yëpp waaw jàng faatiha moom farata la ci mboolem rakkaay yëpp ci julli est-ce que war a jàng ci mboolem rakkaay yëpp loolu farata la wallahu taala a'lam. laaj bi ci topp sa Abdourahim kan laaj ko li muy laaj mooy fukk yi nga xam ne
ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégale woon àjjana ne ñii àjjana lañ jëm ñan la waaye yonent bi am na saxaaba yu bari yum seere ne àjjana lañ jëm dari nag fukki di ci gën a siiw rek nga xam ñoom lañuy wooye al-ashara mubashirina bil janna ndax dafa wax na ci benn hadis fukk yooyu mooy Abu Bakar Siddiq ak Omar ak Ousmane ak Ali mooy ñeent saxaaba yi njëkk doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Abdurahman ibn Awf ak ku tudd Saïd ibn Zaydin ak ku tudd Talha ak ku tudd Zubayr ak Saad ibn Abi Waqas ak Abu Ubaydata ibn al-Jarrah fukk yooyu saa yu ñu waxee al-ashara al-mubashiruna bil janna ñoom lañ ci jublu wallahu a'lam. laaj bi topp te Moustapha Sey laaj ko li muy laaj mooy ku doon def witr juum def ko ñaar rakka waaw loolu da koy jàppe muy safa rek bu ko defee mu jóg julliwaat witr noonu lay def wallahu a'lam. laaj mujj bi te suñ jiir ci laaj ko li muy laaj mooy assurance yi ñuy daggalu ndax dagan wala déet ñi ngi ko def Sénégal yi daganut moom doon nag kenn amu ci pexe ndax boo ko dëggut yoon dal ci sa kaw kon danga koy def gi ñàkk pexe waaye daganut ndax assurance boo xam ne la ngay fay mën nga koo fay ba oto ba yàqu ba yow sax mën ngaa dem ba dund ba sa dund jeex te doo ko mas a jariñoo loolu lislaam da koy tere wala boog benn mën nga koy fay xëy wis yàqule loo xam ne lañ lay remboursé ci xaalis yow fa yow li ñu toll maanaam jëndoo assurance li ñu toll loolu yoo xam nga daganut kon jëflante la boo xam ne leerut ndax koy mujj kenn xamu ko kenn xamu ba xam ñi la assuré daan la fay xaaj bu ëpp li nga joxem de wala yow nga dem ba fay loo xam ne doo ci jaraat mukk kon nekkul loo xam ne lu dagan la moom waaye nag pexe amul ci moo tax ko yow da nga def ngi ñàkk pexe rek ak sàmmonteeg yoon wallahu a'lam. kon loolu mooy laaj yi fi ñëwoon yàlla ma ñu dégg ak topp te nangul ñu di jox mbokk yi ndaje samedi bi ñëw insha allah kii doon laaj samedi bi ñëw waa groupe numéro 4 ñoom ñooy aaye laaj wasalaamaaleykum